ziyaare bu baax gaay yi tey dama woor nag xam naa entraînement bi moom dana metti xam nga boo wooree doo lekk doo naan xam naa xiif nag maruma sax mais dama xiif man su ma xëyee damay dóor bu baax comme ni ngeen ko gisee mais tey delts la ñuy def deltoïdes fii ak gannaaw mais tey dañuy jéem a def lu oyof comme que dañoo woor bëgg ñoo def lu diis gaañ suñu bopp léegi ñu stretch ba ñoo dem commencé 5 sama mbokku jullit ñi xam na lu tax may woor tey c'est le jour Arafat bokk na ci jour yi gën ci jour yi ci at mi yëpp gaa nga màkk di dafa Arafat jour bu baax la pour woor jour bu baax la pour julli ñaan yàlla xam nga boo may lépp loolu jaaxal nga ñaan fa yàlla jour bi bokk na ci jour yi gën a baax pour def loolu ba tax tey ñoo teel a ñëw fu mu toll nii midi sax jotagut dañoo teel a ñëw pour entraîner ndax jour bi li muy gën a kii rek may gën a xiif li gën a taayal nee na jour bi ko si woor war nga si jaam yàlla lay jégal bàkkaar yi nga defoon at mi passé ak at mi di ñëw léegi li ñu njëkk a liggéey mooy real delts si gannaaw fii la ñu njëkk a dugg poids bi fexeel ba xëcc ko ba mu génn lu ko may doo laal sa rear delt fii rek ngay laal ak sa arms yi fexeel ba xëcc ko ba mu gën a génn ñaar yëpp nga boole ko di ko def mu génn wàccaat saa yi am na bi ma ko mujjee def benn waaye ma ne lii boo koy def pour gannaaw la mais sa rear delt sa gannaaw la nekk dafa nekk fii si kaw rek mais sa gannaaw la nekk waaye next exercise bi fii lañ koy defee ñuy wëlbatiku def rear delts bokkut ak chest bi booy door pecs côté bii nga kii daa diis mais booy door rear delts ngay wëlbatiku bu mu diis màpp comme que tey moom saa yi ñoo la rangee war nga puus ko Quatre, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. booy dem sa dënn bi da ngay fexe ba mu kii fii xam ne lii rek mooy muuf sa real delt kese mooy muuf léegi bu ko defee booy dem booy xëcc ci machine bi da ngay bañ a yóbbu bu ko yóbbu ba mu laala nga soog di génnewaat boo kiiwee ba fii rek mën nga ko delluwaat fexeel ba poids bi du laal suuf bu fekkee day laal mooy dafa diis kay wàññi
mais wàññi poids bi def lu gën a oyof. léegi next exercise bi lateral raises la ñuy def loolu side delt lay liggéey fii nii léegi li ñuy def mooy bëri nañu koy def noo xam ne lii la ñuy def mais ñun si gannaaw lañ koy defee boo defee si gannaaw ngay gën a feel contraction bi bii moom kenn mënu see def lu diis xam muscle bi nekk fii dafa fragile bu tuuti very weak exercise yi liggéey si gannaaw fii side si kanam boo bëggee épaules yu rond épaules yu round yu nice yooyu ngay def ñu bëri dañuy liggéey si kanam bàyyi foofu léegi il faut fii mel ne comme fii si gannaaw mel ne comme fii bu ko defee da nga am physique bu nice kon exercise yi boole ko ci sa programme chaque semaine 2 fois boole ko ci sa programme boo koy def yàggut te li nga ci yëkkati du bëri lii yëpp ak poids yu oyof nga yëkkati te ni lii 17 kese la 17 pounds nga yëkkati lu oyof si def ci répétition yu bëri def nga commencé gis résultat ci say pose ci side front ak rear delts shrugs la ñuy def fii exercise yi pour traps la trapezoid léegi li ñuy def mooy bu ñu defee poids fii nii rek la ñuy def shrugs wàcc yëg wàcc am na ñoo xam ne bu ñu koy def dañuy def naan nii xam nga doo ko defee noonu yëg wàcc benn génn sa dënn bi compliqué bu very simple it's not complicated I don't want to know what you said. Whoa. The one that looks like not. pare nañ ci delts ñu def gannaaw back mais tey gannaaw lañ koy defee exercice yi ñuy pull li ñuy gën a def si exercice yi ñuy row sama yeneen vidéo yi exercice yu bëri yoo xamante ni dama ko doon def dama doon row mais bii lats la ñu bëgg a liggéey bu baax a baax ni ñu njëkkee exercice yi nga xam da ngay row bu demee ba si jeexintal bi mën naa ma def benn wala ñaari exercice yoo xam ne damay row exercice bi mën nga ko def ak baar genre baar bi mais bii nii mën nga ko indi
ba mu yegg sa gannaaw daanaka baar bi nag fii rek lay yem moo tax may utiliser rope bi mais yenn saa ma defee ko baar bi mais rope moo gën. non wóor di entraîné yi fi kuy xaaru rek la. All right, next exercise. bii dañ ciy def ñett yoo xamante ni dañuy wëlbati ko nii def ko andi baat bi fii dafay ñett yoo xamante ni si gannaaw lañuy xëcc ci baat bi. léegi pour def ci gannaaw baar bi la ñuy utiliser dañuy dindi beneen baar bi def ci baar bi baar bi moo gën a gudd booy def ci gannaaw da ngay soxla baar bu gudd nga mën a jot kii bu baax mais dañuy wàññi poids bi wàññi waat ko daal diis moom exercice bi dañuy xëcc si gannaaw ñu bëri mënuñ ko ndax amuñ mobility pour def ko am na ñoo xam nii lañ man mais mënuñ def bi si gannaaw boo ko mënul dama lay wax ne bu ko def jërul nga koy def ndax mën nga gaañ sa bopp ndax boo amul mobility pour def xëcc si gannaaw boo tourné nii rek mën nga injure sa rotator cuff bi nekk fii léegi boo ko mënul li ma lay wax mooy bul def bi dal def bi ngay xëcc si kanam kese ñaar yëpp daanaka benn lañ benn pour mobility la beneen bi pour gannaaw def suñu dernier set la ñu dem si beneen exercice oyof rek oyof rek
léegi dañuy continuer liggéey laat ndax mu gën a kii bu baax mais premier set bi ñu ngi ci def lu 10 léegi comme que du ma yokk poids bi su ma paree si deuxième set bi ma koy wàññi su ma ko wàññee moom lay variation yoo mën a def yoo xamante ni am na boo xam ne ngay ñëw téye ko compter 1 2 3 bàyyi booy bàyyi tamit doo def nii rek mais da ngay bàyyi ba mu sori ko soog di nga xëccaat léegi buñ paree si bii la ñuy def boobu léegi ñu wàññi poids léegi dañuy jël kii handle bi def ko fi léegi bi ñu wàccee ba ci suuf ñu koy téye compter 1 2 3 soog di bàyyi ba defaat noonu léegi dañuy essayer poids bi bu diisee tamit ñu wàññi ko ndax lii lu woyof lañ fi soxla loo xam ne ci mën a def ay répétition yu bëri 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 boo def gannaaw nga essayé lu mel nii essayé ko si exercice yi ngay def yëpp même booy def lu mel ne biceps nga kii compter 1 2 3 soog di bàyyi day baax yenn saa yi booy entraîné ngay changer ni ngay defee mouvement yi da siy baax ndax sa yaram bu demee ba tàmm dara rek du màggati moo tax nga siy dugal yi compter yi xam nga téye ndax mu gën a metti te bu ko defee sa yaram di gën a màgg ndax lu ko tàmm te yaram bi bu fekkee lu bees nga introduce ko lu bees ci lay gën a gaaw a màggee ci ngay gën a ëpp ay résultats ci loo xam ne da nga koy def chaque jour. léegi dernier set bi ñuy def fii ñaari loxo yëpp la ñuy defandoo bismillah 5 6 8
léegi exercice bi si tege machine bi lañ koy defee fii tamit laat say liggéey dañuy xëcc rek machine bi dañuy xëcc te bàyyiwaat dañuy def ci weight bi. Let's go. Let's go. Bàyyi mu wàcc. léegi pare nañ fii ñu dem def rows dañuy def li may def dama koy bind sama téléphone moo tax may xool sama téléphone nii mais nañ dem def rows après ñu def wala ngaa yegg fii sa fii ngi dëgër yi boo koy def bu yàggee laat si mooy génn léegi booy dox nga commencé doxee nii nag ñàngal ga si nadis question bi ma leen laaj tey mooy kañ nga njëkk a gis sama vidéo maanaam kañ nga njëkk a gis sama vidéo foog gisee Instagram TikTok YouTube wala sax WhatsApp am na ñoo xam ne dañ leen koy send WhatsApp. deuxième question bi mooy booy entraîné daa am koy àndal wala yow kese yaa entraîné kon ñaari question yooyu la laaj benn mooy fan nga njëkk a gisee sama vidéo ñaareel mooy booy entraîné da ngay am koy àndal wala yow kese yaa àndal. commentéral wax ma sa response. léegi suñu dernier exercice pour back seated rows lay doon léegi fii kii bi la ñuy utiliser duñ def ñaar loxo mais benn loxo la ñuy def noonu comme genre nii lañ koy defee wala léegi fii moom te benn loxo ngay defee du mën a diis nii rek lii boo koy def
booy xëcc sa loxo bi sa machine bi danga koy xëccee nii mais booy delloo da ngay tourner sa loxo bi delloo ko doo ko defee même motion bi mais da ngay xëccee nii sa loxo bi féete kaw boo koy delloo sa loxo bi wëlbati ko comme nii. ginnaaw la ñuy liggéey tey fii rek lañ door laat li si ëpp mais gannaaw boo koy liggéeyaale dañ koy yëg bu baax ci sa biceps tamit parce que sama biceps suñu toll nii dafa faux kay bu ñu entraîné ba pare bu ñu commencé entraîné gis ñoo xam ne benn weer rek lañ entraîné ko commencé doxee nii jàngal gaa yi ñu dem ñibbi bokk xiif naa sonn naa ma gaay bu beneen yoon